Aja gars yi Ndokh mooy ñëw noonu ndeysaan. Ndokh mooy ndeysaan. muy mujj grand combat la bëre bi am jël bu rëy ndeysaan. mais moo war a daje ki nga xam ne mooy ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan. waaw.
Fapal moo ngi moo am lu weex li attention arbitre si gën a génn seen diggante Ama lañ jàkkaarlool Aliou Fapal moo ñu woon ginnaaw laay lay la la attention bëre bu gaaw lay doon attention xeex nañu attention attention Ama bu yore Aliou Fapal ba léegi ñoom ñaar fàq na ko wante Aliou Fapal bañ na ba léegi ñoom ñaar asamaan baa ngi jiin dama ne taw bi yegg si na attention bakkan laay lay la la ardo am na ci yoon ma ne ardo am na ci yoon laay lay la la Ama bu yore Aliou Fapal mu ngi noonu ñaari mbir ñoo am nañ ci digg géew bi Ama yore Aliou Fapal Ama ba yore Aliou ñoom moom mi ngi am ak si sa waat na seen diggante ñoom ñaar ba léegi attention Ama ba noonu noonu mooy bëre bi mooy xeex bi moo doon léegi mooy bëre bi Ama ba yore Aliou Fapal attention ay jeex ma la bu jeex attention moom koy ñëw di ko forcé pour noonu ñoom ñaar attention Aliou
Alioune Seye Junior ci kaw ngeen di bëre dama ne taw bi tàmbali na ñoo ngi noonu ñoom ñaar attention attention arbitre sifflé na Alioune Seye numéro 2 Anjaxas gi attention Alioune Seye arbitre dafa sifflé mu dem waaye la ñoom ñaar ñoo ngay leetoo attention Alioune Seye Njaxas gi ba léegi ñoom ñaar songo amagul dara amagul attention attention Alioune Seye Njaxas gi ba léegi ñoom ñaar dama ne ba nii Alioune Seye Njaxas gi ba léegi ñoom ñaar ay la Alioune Seye Njaxas gi Alioune Seye Njaxas gi ba léegi ñoom ñaar songo dara amagul foofu laa ilaaha illallaah Alioune Seye daan na Njaxas gi jël boobu benn werante daan na ko moo ko bëre dina gaay bu ngeen bu jàppal di gàllaaj am sa war a lamb
bosu fii la de kii moo ko moom kii moo ko moom saak la ci yor saak bu Ngor ak Dina bu Ndaw bu Kër Massar attention waay lay la combat spécial Dina bu Ndaw moo ngi mënu Cissé moo ngi mënu weexi ñoom ñaar am bay wax ak ñoom lamb nango lamb ba jaar ci gën a génn seen diggante demee nañu wet attention waaw mel ni lamb lañ bëgg bëre Dina bu Ndaw Cissé bu Ngor ñoom ñaar waaye léegi loolu am na sax man lii daf may nekk ci bëre parce que bëre bi day gaaw Dina bu Ndaw Cissé bu Ngor ñoom ñaar attention Dina bu Ndaw Cissé bu Ngor attention lamb la ñu bëre di baax faam tey kenn bëri na foofu noonu ngeen taxaw noonu waroon leen faa jóge te jël amul attention attention Dina bu Ndaw Cissé bu Ngor léegi ñoom ñaar Dina bu Ndaw Cissé bu Ngor attention Dina bu Ndaw dafa am lu nekk ci loxo bi daa am lu nekk ci loxo bi si nga wax ne demee nañu rek attention lamb la ñu bëgg bëre Dina bu Ndaw Cissé bu Ngor attention ñoom ñaar attention dina wax nga bis bi yëpp nga yor a yaa moom bis bi yéen boo séddoo yéen ñaar waaye la attention Dina bu Ndaw Cissé bu Ngor attention ouverture attention sirib jàppante bëre bi ne attention sirib jàppante takk na ko wante bañ na attention Cissé Guinée ñoom ñaar attention dina génn attention ouverture attention Cissé war na ko ndomb li la soxla li la soxla
arme dem na baar ba ñëw muy xew laa ilaaha illallah am demee am na ñu dem Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur ba léegi ñoom ñaar attention Ñaabu Ndaw même na Tapha Mbeur Ñaabu Ndaw ba léegi ñoom ñaar attention Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur ba léegi ñoom ñaar songo Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur ba léegi ñoom ñaar attention Ñaabu Ndaw dafa mel ni dafa bëgg dem bu demee la koy fekk attention laaw attention Iberkin Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur ba léegi ñoom ñaar attention Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur moo ko yër attention am na ku ci dul gis ku attention Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur ba léegi ñoom ñaar Bakara Mosene yaa ngi jool ci biti dama kenn nooyatul attention Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur attention Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur ba léegi ñoom ñaar attention Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur attention Tapha Mbeur moom ngay bëgg sulli wàcc na jël na ko Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur ba léegi ñoom ñaar attention Ñaabu Ndaw moo ngi bëre bëre bi contact kele sur kele Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur attention Tapha Mbeur bu ma doon yor waaye jàpp ba pare doo ko bëre wante jàpp ba pare di door Ñaabu Ndaw Tapha Mbeur bu ma doon yor waaye jàpp ba pare attention Ñaabu Ndaw fàq na ko attention bëre suuf attention tegal 16 attention laa ilaaha illallaah Ñaabu Ndaw fu mu yegg Tapha Mbeur nii Ñaabu Ndaw war nga wàccaat ci mbapat yi parce que fii war naa jeex attention alay daan na ko jël amul benn wérante daan na ko jël bi amul benn wérante
C'est bon, va, merci. Après,